شهر رمضان الذي salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen mbokk yi ñu suivre ci Daara J 24 ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziara. ñu ñëw ak yéen ci programme taxawunu bi nga xamante ni mooy jëm ci wàllum koor bi naka la programme bi nar a demee ci koor gi. bu fas yéenee am suñu mbokk ci daara ji moo xam ne mu leeralal ñu maanaam daara ji programme bi naka lay doxee ci koor gi naka lañ koy mën a dundalee ci yi nga xamante ni mooy am ci biir daara ji ñu fas yéene kaa laaj Serigne Baye Serigne ñuy laaj maanaam ban taxawaay la taxawuna ala wa islam fii ci daara ji amalee li nga xamante ni mooy ci koor gi naka ban taxawaay la ci fas yéene am. bismillah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyuwaat bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a siiwul site internet bi di Daara J 24 comme ni ko suñu mbokk Moustapha Ndiaye waxee rek koor gi nga xam ne weeru màgg la den weeru alxuraan den weeru màgg boo xamante ni bu ñëwee jullit bu ne desee war a profité di ko dundal daal ji nga xam ne mooy day la taxawul ala islam nag yàgg nañ koo dundal ba ñëwaat ci ren gi incha allah fas yéene ko dundal nañ ko daan dundalaatee dundal gi nag bokk nañ ci jàng alxuraan yi nga xam ne dañ ko daan amal ci koor gi ginnaaw takkusaan comme niñ koy dundalee ci fépp ba tey ay ndaje waxtaanee diine comme niñ koy defee ci barab bi jaamukaay yàlla yu bari lu mel ni jumaay Tuubaa ak jumaay Sëñ Suhaybu ak xeeti barab yi nekk si dëkk bi barab yu mag yi nga xam ne niñ koy dundalee ci waxtaanee diine ak di indi ay itam yu am solo day la bi tamit des su ginnaaw tànn ay thèmes yu am solo yoo xamante ni maam koor gi incha allah dinañ ko fas yéene waxtaanee thème ba ci njëkk ñu di ko def ci bis bu njëkk ci weeru koor incha allah seen mbokkum Baye Serigne ngeen ci àndal mu dem ci koor ak i ATM ak ya ca aju ak yenn bis yi sa topp yëpp incha allah ba tey bokk na ci programme bi nga xam ne ni ñu koy amal naafila yu am solo yi nga xam ne maam mi ngi am ci biir weeru koor gi ba tey daal ji tamit na si def ay taxawaay yu am solo bis bu set incha allah naafila gañ ca war a def ak lépp lu ñu ci war a jàng danañ ko dugalal ba ngeen xam ko bu baax a baax ba tey bokk na ci programme bi dongantey alxuraan nga xam ne dong yi nga xam ne ñu ngi jàngee ci daara ji te xëy na seen alliwo sori lool ñu indi leen alal ba ci ngoon li tàmbalee 15h ba 17h ñu def li ñuy wax am musaabaxa natt leen seen alxuraan ba xam fu mu toll. ba tey gone yi nga xam ne ñu ngi jàng xam-xam ci daara ji ba tey alxamis ci suba foofu sax fa la waxtaanu diine di amee bu waxtaanu amee ba noppi. gone yi ñu woo leen ñi nga xam ne maanaam ñu ngi ci marhala ula ak saani ba ci salis ñëw ñu natt seen xam-xam ba xam fu mu toll loolu lépp ay programme yoo xam ne maanaam daayira bi dina ko dundal ci weeru koor bi incha allah te képp koo xam ne mi ngi ci koñ bi Daaru Marnaan ñu ngi sàkku sa teewaay ca programme ba képp koo xam ne yaa su moom dogal na tamit nga génn xëy na yaa ngi ci biir réew mi wala yaa ngi bitim réew boo ñu ko jot ci site internet Daara J 24 incha allah lépp lu ñu fa amal rek daanaka yaa ngi fa teewoon rek yéen a si yem incha allah ñu ngi si jox dig daje incha allah. jërëjëf suñu Baye Serigne comme ni nga ko waxee rek ñu jàppee ko noonu te fas yéene bàyyi xel maanaam yi programme yi ñu ngi ko waxee rek musaabaxa kii naafile yi nga xam mooy am ci weeru koor yëpp képp ku ko bëgg a topp rek ñëwal fii ci Daara J 24 ak moom musaabaxa bi nga xamante ni moo fi daw ci alxuraan ci gone yi jawante alxuraan ak maanaam conférence yi nga xam mooy am ci alxames bi comme ni nga ko waxee ñeenti thème moom ñii di wax yëpp war fee taxawee koor ak ATM ak yeneen yoo xamante ni am na yeneen ay conférenciers yi ko war a waxtaanee ca yi ca topp kon ñu ngi leen dox dig daje incha allah yooyu di ñëw asalaamaaleykum wa rahmatulah. أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان